bismil ilaahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi Yàlla fay أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على من بعث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله وعلى آله وخلفائه وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد أيها المستمعون الكرام والمستمعات المشاهدون والمشاهدات نحييكم جميعا بأطيب تحية تحية أهل الجنة ألا وهي سلام من الله عليكم ورحمته وبركاته mbokki àdduna ñi seetaan ñu ngi am mbégte di jàkkaarloo waat ak yéen fii ci seen bi ngeen di safoo taamu ko muy Sabiba TV ñu ñëwaat ak yéen seen jotaay diine waaye ñuy door di nuyu suñu kilifa muy kilifa kër gi Cheikh Abdoul Fattah Sall di ñaan yàlla dooleel ko te kattanal ko di nuyu Serigne Juga Mbeng yi nga xamee ni moom moo yor wàllu programme bi di nuyu tamit Serigne Lamine Gueye nga xam ne moo nekk ci wàllu caméra bi di ñaan yàlla dooleel leen te jàppandal leen ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbokki tey ñu ñëwaat jotaay diine la ñu wax te ku ne xam ne ni bu ñu nee jotaay diine lépp luy lambu diine war nañ ko ci waxtaanee tey ñu indi leen thème boo xam ni day aajowoo ci jamono ndax jamono moom moo ko laaj muy célibataire te célibataire mooy koo xam ni majeur na dem na ba nekk mu kallaf yàlla dimbali ko mu am lu mu mën a takkee soxna yàlla dimbali ko it mu am wéru mën a ànd ak jigéen sëy ak moom te nanguwul takk soxna kooku la ñuy tuddee célibataire arab di ko tuddee uzzab mooy koo xam ni war nga mën a denc soxna te yàlla may na la moyen lu mu ndaw loo xam ni mën nga cee dundalee sa soxna te nanguwul takk soxna te wér nga amoo benn feebar bu nekk ci yow boobaa li ñuy tuddee mooy célibataire li ñu koy jàngal nag mooy xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ni yaa ma'shara shabab man istataa minkumul baa falyatazawwaj da waxoon ni yéen jeunesse bi képp koo xam ni attan nga sëy maanaam mën nga am nga wér pour sëy maanaam bu la yàlla joxee soxna mën nga ànd ak moom pour yàlla jox la njaboot ndax koo xam ni wérul Yonent bi waxul ak moom kooku dafa feebar soxna waru ko day dem faju ji ba wér al baa mooy an nikaax wa nafaqatu zawja loolu mooy baa moom mooy kattan bi nga am pour mën a sëy wala amoo benn feebar ak dundal gi ngay dundal sa soxna Yonent bi nee na bu ñaar yi taxawee rek yow bu dee jeunesse nga noo mën a toll na nga takk soxna ndax majeur nga war nga mën a am soxna kon kooku la ñuy tuddee célibataire ci l'islam mooy koo xam ni mën na amul benn feebar bu nekk ci moom war na mën a takk soxna ñaareel bi tamit yàlla wërsëgal na ko tuuti loo xam ni mën na ci dundal soxnaam kii bu boobaa war na mën a takk soxna génn ci li ñuy tuddee célibataire waaye li xew Sénégal bu ñu seetloo day gis koo xam ni yàlla jox na ko benn liggéey lu muy ndaw ma ngi koy suturlu moo xam ñaar fukki junni lay fayeeku moo xam fanweeri junni lay fayeeku moo xam fukki junni lay fayeeku waaye ala kulli xaalin am na loo xam ni mën na ci dund mook soxnaam li muy wax mooy man talaguma takk soxna damay bàyyi ba yàlla jox ma kër man talaguma takk soxna damay bàyyi ba yàlla jox ma oto man talaguma takk soxna damay bàyyi ba yàlla génnee ma réew mi gis nga képp ku saxoo loolu ci sa xol doo am kër doo am oto doo génn réew mi te di nga yàgg ci célibataire Yonent bi ko wax sallallahu alayhi wa sallam parce que nee ki war a takk soxna ki war a takk soxna ragal a takk soxna ngir joxe dépasse ragal a takk soxna ngir ni bu takkee soxna yàlla da koy jox ay njaboot te njaboot googu muy xalaat fan la leen war a mën a dundalee Yonent bi nee na yàlla day wax ni malaaka yi jëmm jee taxaw na ngeen bind ci diggante ñaari bët yi mooy ci diggante maanaam jëwam na ngeen fa bind ni kii dafa sànq sunna Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te yéen malaaka yi na ngeen ko
bégalee ci gàtt wërsëg kooku wërsëgam day gàtt ci àdduna. xola loolu moo ñuy jàngal nii bu fekkee ni war nga mën a takk soxna di xaar moyen yàlla day li wërsëg bi nga waroon am yàlla daf koy gàttal. te lii ma la wax nag ñi jaar ci soxna yëpp ñoom xam nañ ni bu fekkee ni war nga mën a takk soxna donte ke am bi bariwul nga takk soxna yàlla mën na tàmbale di ibbi buntu wërsëg yi. xoola da ngay gis koo xam ne misaal bi yomb na fii ci Sénégal yomb na misaal bi pour nga joxe ko fi. am na koo xam ne ba muy takk soxna kër magam la ko dugal. am na koo xam ne ba muy takk soxna kër papaam la ko wàcce woon. am na koo xam ne papaam a ko takkooloon soxna tey jii moo yor papaam yor seen famille te ba muy takk soxna dañ ko koo takkal. kon yow miy takkal ngir ni yenent bi moo ni bu ma tollee fii naa takk te booy takki yàlla boole sa wërsëg ak wërsëgu ndaw si doublé ko la nga doon am par benn yàlla dala koy wërsëgal mu nekk par ñaar ba ñett ndax wërsëg bi yàlla dëppale ak sa wërsëgu soxna. waaye fekk yaa ngi gëm ni man su ma takkee lii du ma ko mën dépasse war na ma tabaski day jot korité day jot am na lu ma war a jëndal soxna si yooyu fekk mu ngi nekk sa xol yàlla nee na malaaka day wax malaaka yi ni leen jëmmu jeede na ngeen gàttal wërsëgam ci àdduna. moo tax foo gis koo xam ne mu ngi pare pour dund ci célibataire rek wërsëgam day gàtt boo bëggee génn ci wërsëg bu gàtt nag demal nga takk soxna. ñaareel bi moom mooy li tax rek nit ki war a daw takki soxna mooy hadis bi Muaz ibnu Jabal nettali. Muaz nee na gis nga célibataire bu jullee ñeen fukki julli yàlla nangul ko ñeen fukki julli nee na bu marié jullee benn julli mu dégager mboolem li célibataire bi julli woon maanaam benn julli marié moom moo ëpp doole ñeen fukki julli célibataire. xola Mansour Sey bu jullee ñeen fukki julli yàlla nangul ko. Pape Kanté julli ñeen fukki julli yàlla nangul ko. Jamil Diop julli ñeen fukki julli yàlla nangul ko. Tafa Ñang julli ñeen fukki julli yàlla nangul ko. Aline Diop bu jullee benn julli mu suul seen julli yooyu yëpp mooy benn julli Aline Diop moo ëpp doole seen julli yooyu ñoom. kon lii moo tax célibataire wóorul maanaam moom heure bu jullee bu marié bi jullee moo koy ëppale tiyaaba moo koy ëppale yiw ngir julli benn julli bu marié bi julli moom célibataire bi julli na ñeen fukki julli yoo xam ni yàlla nangul na ko waaye bu marié bi jullee benn julli moom mooy supérieur mboolem ñeen fukki julli nga xamee ni célibataire bi julli na ko. kon célibataire bi mën nay dee ci jaamu yàlla ndekete jaamu yàlla boobu muy jaamu yàlla am na lu ndaw lu marié bi di def loolu moom mooy këpp mboolem jëf ji nga xamee ni célibataire bi jëf na ko. beneen bi mooy Ibnu Abbas moo ko nettali dafa wax ni yenent bi dafa wax ni saxaaba yi na ngeen takk soxna ndax boo takkee soxna benn guddi bi ngay ànd ak sa soxna mooy wetti junni at yi nga xamee ni célibataire bi jaamu na ko yàlla nangul ko lépp maanaam benn guddi bi nga ànd ak sa soxna maanaam benn yoon nga ànd kook sa soxna mooy wetti junni at yi nga xamee ni célibataire bi jaamu na ko yàlla ba yàlla nangul ko kon kay célibataire amul dara maanaam célibataire bi chaque jour ma ngay jàng alquran ma ngay naafile aji na Makka lu ne mu ngi koy def ba yàlla nangul ko mu def ko junni at nee na benn bis bu marié bi ànd ak soxnaam nee na moo ëpp doole jaamu yàlla junni at boobu ñu ko nangul waay célibataire lan la kon célibataire du dara. kon Muaz nee na tazawwaju takk leen ndax fa inna yawman maa ziwaaj nee na benn bis boo xam ne nit ki ànd na ak soxnaam xayrun min alfi ibadati sana. xola Muaz nee na takk leen ndax li tax ngeen war a takk mooy benn bis ki ànd ak soxna ki nga xam ne dafa am soxna mu ànd ak soxnaam nee na xayrun min alfi ibada moo gën junni at yoo xam ni da nga koo jaamu yàlla. kon célibataire bi yëgal ni heure bu jaamoo yàlla moo xam junni at la ko def te yàlla nangul ko bu marié bi jaamoo yàlla benn yoon maanaam bu ànd ak soxnaam benn yoon moom moo ëpp doole junni at yooyu célibataire bi jaamu yàlla. kon kay yow mi nekk célibataire li nga war a wax mooy man kon bu ma marié bi ëppale naa dem takki soxna pour moom it fu mu amee yool boobu man ma am ko fa. beneen bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa mës a woo benn saxaaba bu ñuy wax Akkaaf ibnu Bisrin mu ngi bokk ci giiru Tamim yonent bi di waxtaan ak moom ni ko Akkaaf ndax am nga soxna Akkaaf ni ko déedéet amaguma soxna. yonent bi ni ko am nga jébbéer bu jigéen jébbéer moom mooy jaam maanaam jaam bu jigéen mooy jébbéer Akkaaf ni ko déedéet aw ma jébbéer.
yonent bi ni ko te am nga loo mën a takkee soxna Akaaf ni ko waaw am naa lu ma mën a takkee soxna te am naa lu ma ko mën a yore tamit yonent bi ni ko sallallahu alayhi wa sallam wax ko di ko Akaaf yow ci waa ñoñu seytaane yi nga bokk ci mbokk seytaane bi ñuy wër seytaane yow nañ la jàpp ci mbokk seytaane nga bokk yonent bi tegal ko ci ni ko bu fekkoon ni da nga bokk ci nasaraan yi man la ci seen ponkalu labbe yi nga bokk ndax labbe yi du ñu am soxna yonent bi ni bu doon nasaraan nga man la ci labbe yi nga bokk ci la waxee ni inna min sunnatina nikah dafa bokk ci sama sunna man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy takk soxna maanaam sëy dafa bokk ci sama sunna man yonent bi te fa man raxiba an sunnati faqad raxiba an ni képp ku bañ sama sunna rek mooy bañ nga ma man yonent bi képp ku reconnaîtreul sama sunna mooy man yonent bi sallallahu alayhi wa sallam reconnaître wu ma beneen bi tamit dañuy wax ni ñii ne xadis bi daif la ñii ne xadis bi wér na saxiix la ñi ni daif la nee na xadis bi wérul xëy na damay wax ni célibataire yi boo muytu sax ñoom ñoo ni wax ni wérul ñi ni xadis bi kat saxiix la xadis bi wér na yonent bi dafa wax ni shiraarukum azaabukum wa arazilu mawtaakum uzzaabukum yonent bi nee na ñi gën a yées ci xeet bi mooy célibataire yi ñi ci gën a yées nga xam ni tey moom daanaka ñoom àdduna ñoom bu ñuy limaale mën nañ leen ci bane boole mooy célibataire yi wa arazilu mawtaakum néew bi gën a ñàkk solo ci néew bi mooy néew boo xam ni célibataire la donte ge xadis bi nee nañ wérul waaye yow mën a dégg xam nga lu tax mooy célibataire bu faatoo ñaari fan ñetti moom fàtte nañ ay mbiram ndax bàyyiwul doom duñ koy xoolee bàyyiwul soxna duñ koy xoolee amul lu ñuy fàttali ko ci moom gars yi dañuy faral di wax ni célibataire ak liir bu dellu ñooyam liir bu delloo dañ koy suul rek fàtte ay mbiram célibataire moom it bu delloo dañ koy suul rek fàtte ay mbiram kon wa arazilu mawtaakum donte ke hadis bi bu wérul it maanaa bi yomb naa dégg ci xel ni wa arazilu mawtaakum uzzaabukum kon loolu la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci ki mën a takk soxna te mu leer ko ne moom mu ngi suturlu lu mu ndaw yonent bi nee na dem takk soxna bu mu fa nekk di xaar lu ma am ak lu ma amul da ngay gis ab grand bu nekk ci kon waa koñ bi yëpp moo leen mag ñëpp nag moo leen mag waaye munul takk soxna te lu muy xaar foo ko wax mu ni non man bala may takk soxna damay tukki bala may takk soxna damay am du ma takk soxna di tardé yëgal ni di nga gën a tardé ndax li tax ngay gën a tardé mooy fekk yaa ngi dund ci célibataire sa wërsëg di gàtt doo mës a dem Europe te doo mës a tabax kër doo mës a am oto comme foofu nga ko wéer nag yàlla nee na comme foofu nga ko wéer nag ma ni malaaka yi na ngeen wax waa ji ni ko chaque jour wërsëgam day gàtt malaaka yi di la béggalee ni chaque jour sa wërsëg day gën a gàtt ci àdduna kon yëgal ni yow célibataire yi sa wërsëg day gàtt fekk yaa ngi dee ci célibataire waaye yëgal ni fekk takkoo soxna sa wërsëg day xëy di gën a gàtt kon soxna yàllaa ko yor jàmm bi yorul soxna yàlla moom moo yor soxna kon nit ki day doyloo yàlla gëm yàlla gëm ni yàlla moom mooy joxe wërsëg te soxna yàlla moo ko yor ndax boo xoolee tey boo takkee soxna la ngay céetalee parfois doo xam sax fan la dikkee ndax wërsëg la bi yàlla di sotti yàlla ni comme man maa sunnaal ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam pour xeetam di takk soxna kon yow boo ko takkee ma war a warloog yow lan la yàlla di warloog yow moom mooy yàlla yombalal la mbiri nga céetal gu rëy bu jàllee yow sax da ngay jaaxle fan nga jëlee loo céetalee nga dem tuuti am njaboot wërsëg bi di gën a béeku booy ngénte doo xam fan nga jëlee la nga war a ngénte lay yor xale bi tamit boo amuloon doom du mën a ñëw moom mooy la koy fayal école ak la koy taxaw ba xale bi màgg ba toll ni mu toll kon nit ki day doyloo yàlla kon yow mii célibataire jàppal ni boo jullee ñeen fukki julli yu la yàlla nangul célibataire bi yow boo jullee ñeen fukki julli yu la yàlla nangul bu marié bi jullee benn julli mu supérieur la nga julli yépp boo jaamoo yàlla junni at yow célibataire bi junni at bi lépp yàlla nangul la ko marié bi bu àndeek soxnaam benn guddi moo ëpp doole sa jaamu junni at yooyu yàlla nangul la ko kon lii rek jar na nga tuxu ci célibataire dem ci marié kon nañu góorgóorlu jeunesse bi ñu dem takk ji soxna te xam ni loolu ci sunna yenent bi la bokk sallallahu alayhi wa sallam te ñu bàyyi gëm-gëm bi ñu am mooy sama kër mag laa nekk sama kër papa laa nekk sama kër maam laa nekk mënaguma takk soxna takkal soxna te wéer ko ci yàlla waaye nag kii digaluma ko mu takk soxna kii yenent bi tamit digalul kii mu takk soxna mooy koo xam ni yaakaarul lu dul bu xëyee toog ci grand place yi ba grand place yi jeex mu naan fa attaaya ba heure bi jeex
mu dellu këram guddi mu ñëwaat vee ba fajar jot mu dem tëddiwaat bëccëg gi mu yendoo ko nelaw. kii yonent bi takkuloo ko soxna ndax amul lu mu joxee dépasse. kon booy takk soxna day fekk ni am na loo jàpp ci tuut ndax man istataa minkumul baa la wax te baa moom mooy an nikaax wa nafaqatu zawja loolu moom mooy baa moom mooy amal wéeru mën a sëy. ñaareel bi mooy nga am loo mën a joxe lu mu ndaw nga ciy suturlu yow ak sa soxna waaye jàppoo ci dara somor nga xëyoo gontoo bëgg a takk soxna loolu yonent bi wax ko. bu boobaa li ngay dëkk mooy ci toroxtaange ak wër di ñaan te jullit war na jomm di tàllal loxo di def takafuf foo toll rek yaa ngi tàllal sa tënk bi pour ñu teg ci dara. kon booy takk soxna na fekk ni yaa ngi xëy di yëngatu moo xam da ngay manœuvre moo xam looy mën a def waaye ma ngay génnee weccit. yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kooku digal ko pour mu takk soxna ndax bu takkee soxna wërsëgam ibbeeku waaye nag xëy di yendu di tëdd ci kër gi nelaw ko jug rek bëgg a xëy takk soxna nag du dox ndax yonent bi ba muy wax nafaqaatu zawja daf cee bokkoon muy soxna si yaa ko war a dundal waroo xaar kenn dundalal la ko. kon mu ngi noonu thème boobu la ñu indi woon képp kuy célibataire boo ko déggee nga bàyyi xel ni jaamu yàlla dafa bokk ci li koy mottali muy am soxna. boo amee soxna dina tax ñu naw la dana tax ñu wekk la jotaay boo dugg dana la def kilifa waaye bu dee célibataire nga boo solee ñetti morso jotaay boo dugg ñu nuyu la ana soxna si nga ne soxna si de moom xanaa mère bi boobaa daraja ba nga amoon day wàññeeku waaye ana soxna si ma ngi kër ga ana njaboot gi ma ngi kër ga wax fa dëgg yàlla day yokk daraja. comme li yokk daraja nag gaawantul gaaw nga profité te def ko te loo ko yéexee def mu indil la musiba ndax li tax mooy boo demee ba am 50 ans 40 ans bëgg a takk soxna njaboot gi bala ñoo màgg day fekk boobu màgget nga bu yàgg. kan moo lay aw kan moo lay teel sa kër kan moo lay aw ci sa ci li nga doon liggéey kon teel a takk soxna bu dul dara doo ko rëcc ci sa àdduna. kon mbokk yi tey loolu lañ leen indiloon ci wàllu célibataire ak wàllu marié li ñu rawantee ci wàllu jaamu yàlla. julli célibataire ni mu toll ak ni mu màggee waaye nekkate bu marié bi jullee benn julli supérieur mboolem julli yi mu julli woon. kon loolu lañ leen indiloon xanaa kay fi ñuy daanelee mooy di la ñaanal suñu caméraman bi muy Serigne Lamine Gueye moom it balaa yàgg yàlla génnee ko ci géeju célibataire bi dugal ko ci géeju marié mu ngi noonu. ñu ngi ñaan yàlla defal ñu tawfiix yàlla dooleel ñu te sutural ñu te mbooleem jeunesse bi nga xamee ni yaa ngi bëgg a takk soxna waaye jàppagoo ci dara yàlla dimbali la nga jàpp ci dara ba tax nga mën a dem takki soxna ndax mën a mottali sa jaamu yàlla mën a mottali sa mbébét. kon bu ko defee foofu la ñuy taxaw ñuy jéggalu ci kaddu yi in uridu illa al-islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. bismillahi may jóg di way Sëriñ Abbas mi yàlla fay